mbaaw ma ne man leen càmm ci kat may sama faat Vieux Gueye la sa baay tudd Mbaye Gueye la baayam tudd Mamadou Gueye may sa daaf Medoune Sanu la baayam tudd Medoune Sanu ak Matar Gueye ak Alsane Gueye ñoo bokk ndey ak baay may sa daafay seen baay may sa daaf ma faali njoogu lat njuga daaw njuga sànqaay girige ali kodd ma dee garaam yaay borom ndéem li xale yi naan sama maama moom ndéem yaay borom ndéem biram ngu ñu sukka caam wali saa kokki jami nee naa la keroog bu ñu la dénkee mi doon maa la laali ne la yàlla nañ fi ñëw lekk laax tey ñu lekk suñu laax may ñaanaat ci barke Serigne Fallou bu dee am naa dara ci Serigne Fallou yàlla nañ toog ba yónni suñu doom ji ci barke Seydina Mouhamed yow doom ju bëgg ay bàjjanam nga doom ju bëgg say baay nga Vieux Gueye la sa baay maam Omar Gueye sa baay borom baay yu rafet di bëgg maa lim tubaar fakal la macha allah dañoo xaw a sakkan nag macha allah tubaar fakal la yàlla na nit des ñëpp dund tabar bokk ndey ak baay waaye ngay nit ku baax gi jami bëgg nga say bàjjan jami ba dara dul dara ngay ñëw di gane si say bàjjan yaa nga kër Ndey Jaañ maam Ngone mais yéen a bokk sëñ Aziz Abo waxuma ne sëñ Aziz Abo nag mi nga bokk ak moom waaye da nga koo jël ne ko ñoo bokk benn baay ñun ñii sa bàjjan dañoo ñëw rek di la ñaanal nga dal ak jàmm di la ñaanal nga commencé ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin Ngone yàqoo sama kër mag de yàqoo sama kër mag de la ma waxoon rek yow koo mayee mu sëy ndax doomu sëy kat nga barke yonent bi koo mayee mu sëy parce que sa portable réer nag dafa am benn portable bu nga for léegi nag mu xool ba xam kan la portable am réer. asalaamaaleykum. bisóori mi ci mbaaw mari mat leen mi ci kàddu gi ci ca démb mooy sama faali njoogo ngotti jàlla borom tëgg leen jamin yow damay sawar a wax ci yow ñu demoon. waaw loolu am na de. may wax ñu lay nuyu. fay naa leen. tey ñu ñëw fekk la bésu Jamil ak Jamil waaw fekk ngeen ma sama bésu rak. ku ma respecté. fonk ma. jox ma cër. ma yar ko te jaaxaluma. ñu dénk ko Medoune Diouf mu baax mi. tabaarikàlla daf ma lu dul kontaan. di ko ñaanal. bañ ko takkee dama koo ñaanaloon ñu lekk fi laax te ñëw nañ lekk fi laax maa ngi ñaan yàlla nañ dund ba doom bi ko muur ñuy sëy moo papa Medoune Diouf def ma lu kontaan di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal jëkkëram yàlla yokk ba gën koo mën a yor ndax Jami tabaarikàlla xale bu yaru la déggal nga ndeyam fonk nay magam fonk nay raxam mu nekk ak man te jaaxaluma kon nag kontaan naa ci bisu Jami Gueye ak Medoune Diouf. tey ñu gis célébrité yi si boo mënal la seen célébrité nekk na leen loo xamante ne lu xaw a métti te gis na célébrité yu bëri seen sëy ak seen tab benn la ñu gis tamit toog ci si yam zéro ba tey yàlla doy ko mu may ko ci doom mu koy ngénte. waaw noonu la sëy tas am na mais ñun ñu ko encadré ay sëykat lañ xam nga yàlla mooy takk sëy moo koy tas ku sañoon tey doo tas dañ koy ñaan fee ñu ko teg muy sëy Medoune yàlla pour jur ay njabooti njaboot ndax man magam ji tabaarikàlla sax jur loolu laa koy ñaax te xam naa ne fee ñu ko teg dina sëy ba dee mu neexee yàlla. projet dañuy ñëw ci yow si projet yi yan lan nga nekk. waaw man maa ngi ci liggéey bi macha allah maa ngi ci ñaw bi ubbi naa fan yi benn shop boo xamante ni ci si xew rek lay jaay kon ay doomi Seynabou Gueye gi teel leen ma ko waaw maa ngi ci liggéey bi daal waaw maa ngi ci liggéey bi kontaan naa. Bas ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. tey ñu ñëw fekk la ci bésu Jami loolu mën a wax si Jami. Jami Gueye ku baax la jigéen bu baax la doon xale bu am jom nangoo sëy réew mi nag boo fi nekkee moom rek la tey sa tànk da ngay am lu baax moom nag daa bokk ci xale baax xale téye tànk doomu dikk doomu ñeeño la nga xam ne doomu ñeeño da ngay am jom nangoo naa sëy nangoo naa liggéey. tey ñu ñëw gis na célébrité yi bëri si boo mënal la seen sëy du yàgg dañ koy tàgg tey mu ngi sëy tey ñu gis ko moom ci yore
sëyam géré ko ba yàlla may ko ci dé li nga ñëw fii ban yëg-yëg ngeen kontaan rek parce que moom mi ngi toog di sëy ba tey moom mi ngi toog di sëy ba tey xale la waaye nit nee nañu xale boo nekkee xale nekk ci sëy da ngay jël ay conseil te nit ñu baax ñi mag ñu baax ñi dañ koy conseil lu baax ay ñoom Mame Bassi Thiam ñoom Yone Tall ñoom Ndeye Gueye dañ koy conseil lu baax ñi nga xam ne mooy sëy dañ koy conseil lu baax ba tey mi ngi toog di sëy nag moom jëkkëram bëgg ko Medoune bëgg ko moom mu doon xale ñoom ñaar foo la gis ñooy ànd liggéey. tey soo doon loo ko doon ñaar lan lay doon. waaw maa ngi koy naan rek na fonk ay gorom fonk ay jëkkër ba pare respecté jëkkëram toog nangoo se moom demul soirée demul boîte buy génn moom jëkkëram ay ànd liggéey cas bi noonu la demee. ñuy ñëw ci projet yi Babacar ci yan projet la nekk kon. bongo rek dem ci xew yi di écarté di wax lu rëy. bongo bi moom fan yii yëngu. waaw Babacar bu coowee coow li bari bu coowul coow li bari téemaa coow li bari. déglu nga single am. loolu waa am bongo déglu naa single bu neex maa ngi koy naan ne single bi yàlla na doon single bu ñëpp di déglu ci réew mi. kër gay toog yàlla na ko jig. mais daa classe single bi nee na ma bongo maa ni dama la may doon. waaw man nag wax dëgg yàlla man du ma déglu ay classe man saa ma xëyee damay liggéey aw ma temps lundi ba dimanche damay dégg foo la ma fekk ci xew ma toog waaw. ci lan lañ mën a xaar Babacar. maa ngi fépp Babacar ngi fépp fu Wally Seck nekk rek maa ngi fa fu Mor Thiam ne maa ngi fa fu Vieux Niang Bongo ne maa ngi fa kaa bi noonu la demee merci beaucoup à la prochaine. yow dama la tax ci kër ga nekk après mi Tikel ñu lay nuyu. maa ngi lay fay. ñu ñëw fekk la si bésu Jami ban relation la amoon. relation maam ak Jami xanaa ma leeralaat ndax Sénégal leeral la tudd sant naa ñi ndax tubaarikàlla ku ne xam ne sama diggante Jami Gueye aar boole wu ñu doon bokk day bokk baay ndax tubaarikàlla ñu bokk fanaan ba lekk bokk fekk leen fa ndékki fekk leen fa añ fekk leen fa reer fekk leen tubaarikàlla dara boole wu ne lu war a ànd mu juddoo fi mu war a juddoo màggee fi mu màggee ne jëfe ni mu jëfee rek man nag mu fekk ma ci ndax weñ mu dalee ci weñ il faut buri bari mu bëgg ma safa ma faal moom ma teraanga na ba de sib xam ko ma roy ko ci moom ne ni mu bëgg yaayam Jami moo woon xale yi bëgg yaay li ma lay wax ni ba tey ci Jami la di ba tey ci kuma lay wax ma la ci at mi taxaw de ci Jami laa lay wax li may wax ni li moo tax nga interroger ku xew la à tout moment dama ne la baax ngi ci moom xale nan mel ni Jami nan ko roy xale boo xam ne tubaarkaal jëli jiwul appartement ci ginnaaw ndeyam lay jaay tubaarkaal ba góor fekk ko fi andi ko gura ay xayri ji mu wuyee soxna tubaarkaal ba doom juddu tey dama ne xale yi jigéen ñi nanu xippi tubaarkaal la man mi ci man démarré sama bopp xoo ci Jami baax na gën di sa bëgg na ma man maa law changé wu law ba de te jamono yoo xam lu fi xew saa yooyu yow tubaarkaal yokk cere doolu ñëw sarangay bàyyi fa da ngay changé maa la baax may sa pension waaye man changé ma tubaarikàlla macha allah mu boole ma ay magam samay mag sama mag bi taxaw ak sëy na bu magam ñoo doon ànd ak Issa fa tubaarikàlla dara ñaawul te ñun ay xale la day ñëw teg ko ci heure ak temps teg ko ci yoon arrête de faire des bêtises sa ngeen mel ni Jami Gueye tubaarikàlla jëkk takk leen fa tubaarikàlla doom daal dëkk bàyyi ba ko tim saranga yaa ngi jàllaa ñu à tout moment dem leen sëy